Assalamu alaikum bokk elevery ñu ngi délu ci di len nuy wat di len ziar té di len tatagal di len jox sen waccu way di len waxe toujours ñu ngi nekk ci yoonu wadjal li nga xamantene le moy salon de foire départementale de l'élevage bu Dakar donc di deuxième édition bi nga xamantene la ñu ngi koy wadjal nara amé du 22 novembre au 1er décembre Forêt-Sœur Corniche HLM alors ci tank yoyu nak tay lañu ñëwé fi nga xamantene la tay mom moy cité keur gorgui fekk fi ben éleveuse bu gëm limuy def nek ci ligéy bu am solo ñukay wax mam fatou sek madame lo ñu wara waxtaan ak mom ci nak waj kay bi wajal li nga xamantene la moy foire départementale de Dakar bi madame lo ñu ngi lay nuyu waaw ma ngi len di fay aline mbay di nuyu wa suné élevage TV yépp aha madame lo foire bi yow noko dundé bi nga yégué né ñu ngi wajal li nga xamantene moy foire départementale de Dakar bi noko dundé waaw ma ngi leen di nuyu waat lu gëna bëri Aline Mbay di nuyu sen élevage TV yépp suné élevage TV bayiwuma kenn di contane ci ñew bi nga xamné mom nga fi ñew pour di ma laaj ci foire départementale de Dakar bobu nak defana né min nako ndax ma ngi bok ci soukhali jurgi kenn ci association yi nga xamné ñoo séx foire bi waaw muy medina Dakar plateau ñu and ko ko wa aslem wa ñooñu mom xawna leena min kon nak ñing koy wajal nek ci seen gannaaw nek suñu gannaaw mais madame lo laal suñu dugg ci wajal bi ñu bëggoon tuti rek nga wax ñu ci bergerie bi bergerie mam fatou kan lañ ko sos ak li tax ci yane contexte nga ko sosé madame lo waaw bergerie mam fatou mang ko sos xamna ne legui tay nak mu jël 3 ans manam ci sama bëgg dal la ko tek yag bëgg élevage motax ma dem bam yag passion bi dama gëna dugg nak mané xaaral ma ut touti nek ak mom nek ak xar yi bi ngi ci dugg metti won commencement bi waaw metti won na nak après metti won na dafa am ko xamné mom la ma yalla bolé lon muy cheikh diba ñu andon ko ñu commencé rek ndam ci yalla ci waaw ñu commencé té waxtu wowo sax mi ngi fekkon mu fébar biñ commencé touti mu daldi genn adina ma daldi rekkile nak ba lolu mo taxone yi nga xamné dama leena ñëkono duggal yépp dama leena mujjona genné tok lolu nekkon ben mbir bu doy war bo xamantene metti won nak ci éleveur yépp ñukoy fatiliko cheikh diba borom tapkaro ñu ngi koy ñaanal yalla famu nek yalla na souf sedd ci kawam yalla nako yalla xare aljana mu nek aussi tamit un jeune ku bëggone élevage liggéey ci lu doy war donc voilà mais lolu vraiment daf lay casser parce que bo kuma dugg ci ben am ak ben élan rek jéki sa ki nga xamantene la mom nga ci doon jëflantel yalla jël ko lolu da fay casser ce rythme waaw lolu mo taxone ma xawona décroiser yi ma yoron yep mo mu jele na genné bima démé nak bam yag ba sama xel dikat ci la doora nak am yenen yu ma dugalat nak commencé wat di liggéey ndank di liggéey ndank nak di liggéey mais sank gi dugu nañ ci bergerie bi mais li fi nek mom machallah ci digënté ñet 3 ans nga mënu fi réaliser lu toll ni waaw lui c'est secret madame low bëgg bi rek parce que buñ dé wax lo xamné dañ nan matna 3 ans ñu duggal fi am fi tek genné togaat bam yag ñu duggalat commencé wat liggéey bi gëm la ak bëgg wax na né fofu la téggé waye liñ bëgg lépp sax ki yegul waye ndank rek kon dal dess na si dess na lu bari parce que fiñ ko tégg fi bari mom fiñ ko tégg mom sarina waw c'est parce que bëgg na fo xamné fu élevage di yegg rek
ma yegg fa and ak mom yegg fa and ak mom aha a lol mom boko xeneñ ko gëm parce que ci kanam touti ci deuxième partie bi di ngeen gis li nga xamantene la madame lo amna ko fi ci ginaaw donc mu moy muy ay xar yu muccu ayeb donc di liggey donc liggey bu am solo mais madame lo ñu ngi deug ma li nga xamantene la moy foire départemental de Dakar bi donc voilà ñu war ci ñew ci deuxième édition bi tay nak nga fassiyene ko wassiyene ci donc exposé mais daw exposé wonde non da exposé mo ndax dafa fekkone bo ma tukki ah d'accord dama ñew bam am ñaari fan rek ñu démarrer foire bi ah d'accord lolu motax exposé mo won da ah motax nak ren nga ne xaar ma dab ko waaw motax ren ma ñew comme que ben jigen la bo xamne man rek presque dan man ma nek ci départemental Dakar bi mané pourquoi ma ñew ak nu luma man di ki rek ma gungé len nek ci sen ginaaw nek suñu jigen nek suñu ginaaw waaw ma nek sen jigen ah nek ci sen ginaaw mais nané nak neew na fa trop waye nak na and ak ñom rek non fo nga and ak wa départemental Dakar wa Fodac parce que aussi tamit mom moy tax jigen ni ñame parce que tay buñ la gissé nga ñew daldi nek ci bir goori and ak ñom ci foire bi waaw yaakar na né aussi tamit dina may fit yenen jigen ni pour ñew bok ci foire bi waaw feex na ci pour ma and ak wa Fodac nek ci man rek jigen bo xamne man ma sos lolu newna ci Fodac mom xamna bu fekke na amna ci timit xamaguma ko ndax jigen bu ñew sos and ak ay goru kesse amna ci ño xamne sax dinañ ci nek seen soxna ñew jappale ni di len ci jappale waye man nak dama jog sama bëgg top sama bëgg ci élevage ñew sos and ak goor ñi ma nek ci man dongu waye nak ragaluma sa parce que sa bëgg nga ragalo bëgg nga té vraiment ñing ci nekkal aussi tam say chamign lañ mu nek ño xam la di dugante ak ñom tout temps ci élevage bi aussi tam dina tax aussi tamit nga am mu ñu jox la fit wa deug la samay chamign rek la ci nekkal ñu ci bëri ma melni man ak ñom ño bokku nday ak bay ñu nekkin bu rafet ma ci profito di ci nuyu suñu président Pape Gueye ndax motax ma ñew Medina Dakar plateau ba xamaat ci ñeneen ñuma xamaat ci lool ci yalla si mom la ko jaarale ñu ngi koy nuyu au passage président Pape Gueye muy président Sokhole Diourgué donc voilà Sokhole Diourgué di kenn ci association yi nga xamantene la tay ñom ño and daldi organiser li nga xamantene la mom moy foire départemental de Dakar ñu wara nek li nga xamantene moy dem édition yi mais madame lo no fasiyene préparer foire bi lat ñuy ñew ci ni ngay ñewé wa foire bi xamna comme c'est la première fois may doora genn xamna damay and top ci ginnaw gaay rek parce que mi na guma xamaguma ci lu bari dal mais xamago ci lu bari mais xam nga né foire foire ye ben la parce que niñ ci ñëwé moy défar say sujet voilà buñu paré nga dal di gaddu indi mais nak avant nga len indi dafa am no len di def no len di tagaté si xamnañ né ay sixé débutant lañ ay débutante lañ wayé nak ragaluñ madame lo bayil wax ay débutante ya nga waxu débutante xamna né da ngay bañ nit ñi japp né ki éleveuse bu mak la mais ku gis sa xari comme ni mako xey sank bes buñu génné fi bañu présenter len dinañ bay gaay juger ñu xam ndax yow sujet débutant nga wala ko xam tane ancien mais dang kay wax est ce que dang kay wax do ko wax rek pour nelawal éleveur yi ah dedet parce que xam nañ ne débutante bokut ak ki nga xamne mom mo ci nek yag ci xam ruqiyek min ko bokut ak ki nga xamne da fay nek di commencer di yegge ka daano ko juk di lambatu am nga waxtu bi nek mom waxtu bu metti rek la waaw waye nak teewul ni ngi dalal suñu xel tayit ni ngi ñëmé fasiyene and ak gaay ñëw samay chamign mais yow ci préparation bi est ce que dang ci am ben nokoy défé de manière spéciale parce que nek man dama jëm ci foire bi kon nak sama xari amna war nañ am nuñu mel dafa am numu leen di tagaté wala dafa am lu mu leen di jox régime bo xamné régime soit régime spécial la wala no len di défaré est ce que mën nga ñu ci wax touti ci naka nga len di gérer pour ñu jëm ci foire bi
lan ak lan ngay def Aline Mbaye man dama préférer comme ni nga xamné ni la len di yoré toujours amul changement nga xamné tay sumay jël timit damay ñew rek jël yob waye waye nak toujours comme ni lay non lay yaré nga don def waaw nima don def sans changer wumako da nga don def bala ta foire am non ngay continuer di def waaw non la continuer est ce que moy bagage sew yo xamné da ngay jéki sa nga len di ko dédé ñu xawa sék yoy ak yoy dédé yoy mom yoro sék xamagumako sax xawmako sax madame lo yow éleveur yi la sék dañu graw dé non xawmako sax nak xawmako man toujours ni nga xamné dal lolu yoon bobu dal la jël nima yoré xari ni waaw suñuy génn timit non lay génné non ngay génné du vitamine du bad de bénéfice façon yi lek bi ni dara wa ñom luñ soxla rek chaque jour nimay défaré rek mom non nga len di waaw non la len di défaré té non la len di yobbo non nga len di yobbo mais tay côté ambiance est-ce que nar nga fa indi dara ambiance bi mom xamna du ki du bari mom ambiance bi lutax am yo nga nek fi ben jigen normal nek ci bir ay gor war nga indi ay salagne parce que kuñ xam jigen xamne jigen ay salagneam tay nak bo nek ci bir ay say chamine tay war nga meuna ñew ñu ragne la parce que tay jigen ak ku ko xamne mom lepp luy walu ambiance wala xumbay koku ci jigen la fekk bax xana tay di nga indi sa morom jigen ñu ñew ñom tamit ñu ñew indi seni bagage ci bir foire bi wala wal Aline Mbaye wala man na xamna dama nekul nit ku beuri ambiance mom motax way xamna yu lesse lay ndax beuri mu ambiance dal buy xare di ñew même buy xare di ñew wa même bu xare di ñew timit dañ leen di baye rek ñu ñew tok ya wax lolu wa lolu mom moy ki moy am sax moy am mais ci bir foire bi nak noko fasiyene doxale exposition yek présentation bi ak voilà ni foire bi no fasiyene yow déroulé sa foire wa sama foire comme maangi doro genn xamna duma ko meuna jël bu metti dal c'est parce que comme gan la na def lu ndaw rek après di jangalé lu ndaw foire bi mom fimné foireu jang la ci man foireu jang la kon yow mën nañ japp né foire fodak bi di ñew ni yow da nga ñew pour jang waaw fodak mom defena ci lay ñew jang xol wa xol gëna xam nak fi ngay tek sa tank après waaw après OK mais ci biir lolu nga fasiyene indi ben sélection bu doy war waaw dina indi sélection bo xamne rek xamna ne du metti non dal du metti dede du metti mom madame lo bagage yaangi fi ci ginaaw de bagage yi de xam nga ben jigen mom xam nga nek ak ay goor xamna jigen bitim lum goor rek une fois xamna ne dina baye xel chamignam yi dal dina baye xel chamignam mais pourquoi nga bëgg baye xel ci chamignam té alors que yow da ngay ñew yor sa xar ni ñom tay bo ñëwé est ce que lolu du xawa nek ben handicap ci yow le fait que yow nga wara ñew ci foire bi bor la nane baye xel trop est ce que waro ñew rek japp na yow da nga wara foire comme ñom non duma baye xel sa parce que li dama ko gëm li nga xamné dang ko gëm nak dang ci dem rek waye amo kenn koy baye xel xana bes bi ni lañuy wax waye mom awma kenn kumay baye xel ci ki bi ci far bi dana ñew nak di nga ñew ni nga wara ñewé jang nak to waaw xol di jang en bon élève quoi ñew nek ndongo bu waaw ndongo fimné ni mom dongo xamna ni man may dongo fadak bi mom yow yaay dongo fadak bi kon nak de ngeen li madam lo wax néna mom moy ndongo foire bi kon mom dafa ñew pour jang waye nak damay ragal nak ñi kay jangal nak buñu gisé ni ndongo li ñewé damay ragal kat ñu xawa am ben surprise parce que comme nima ko waxe sank su ngeen gisé deuxième partie bi li nga xamantene la madam lo yor nako fi ci ginaaw donc diko fi liggey mu nek liggey bu am solo di ngeen apprécier sen bop xol ba xam nak mom neena ndongo la dafa ñew pour jang di ngeen xam di ngeen en tout cas meuna apprécier li nga xamantene la donc moy sen bop mais madam lo foire fodak bi yow manam boko déggé lum lay jox waaw fodak bi xamna ne nekul nak foire bu ndaw ndax daaw lañ ko commencé bi moy sen deuxième édition waye bu daaw bi bayyi won nañ ko xel te xamna ne bu ren bi
mom moy gëna raw gay neen dañu fassiyene doli ciéré yok ñeex waaw in mënu ci ñak ndax tanki ginnaw kenn bëgguko amnañ ne ci kanam la jëm lu amon daw xamna ne ren lay gëna yok té ñi apprécié won daw bari won na trop nak ma sha Allah xam nga daw fa le record bi daano recordu xar bi nga xamantene la mo fi gëna ndjol muy Bour Saloum waaw record bi fa la daano won muy Bour Saloum ñukoy ñaanal mu wër guddu fan kon xam nga ni foar bu ndaw dédel foar bi mo wax deug yalla am daaw ndawul ndax li fin génné won ci ay champion bari won na trop té luñu tégon ci yoon la té tay té ren nénañu fassiyéné nañu indi ay champion yu fassiyéné yok champion si parce que tamit mbir guy dox tamit li nékkon daaw ren ci lay gëna yok té nénañ aussi tam surprise dina bari innovation dina bari waaw loolu mom ñi ngi koy xaar bu baaxa ñi ñuy dégglu té bëgg élevage ak ñi nga xamné dañ ci nekk ci élevage té lan nga leen di wax ñom waaw élevage bi day lima ci gis mom nekk ci rek djubal ci djubanti ji comme sama mbokk yi niñ koy waxé djubal djubanti ci xamna né mom buñ ko nekké boko nekké ci élevage bi sa bis mom dina ñëw mais lan nga leen wax pour ñi xam tane da bëgg rek ñëw ci Fodak bi wala ñu koy dégg Fodak bi mom ñan nga leen di wax ñoo ñu leen di wax ñu ñëw sa parce que foire bu mag la foire bu mag la té timit xam nañ né ñëpp dinañ ñëw ndax bëgg nañ ko trop té am nañ yaakar ci Fodak bi parce que liñ gis daw xamna ne doyna sénégalais dal en tout cas mbir yu doy war ñu koy préparer té dégg na né dina ma innovation ci walu concours yi ci walu vraiment prix yi ni mu tudé ti prix yi aussi nek na aussi tamit lu doy war té ci walum ambiance aussi dina nek foire bu doy war bu bari ambiance kon nak tay képp ko xamanténé la éleveur nga wala nga bëgg élevage tay foire bu ko raté su fekkenté né bu nga gis foire bu doy war ci année bi parce que foire bobu nak moy ñëk ci année bi moy parce que saison bu bé Fodak moy jittel donc mu nekk lu am solo waaw amna né moy deuxième bi nga xamné moy ñëk ci année bi ndax dafa melni bu jañ Modou bi mo jitu soré wuñ waye dal xamna non bi ñu fi départemental lañ wax dé si départemental mo ci parce que fi départemental lañ wax madame lo parce que so déggé ñu né départemental ngor si la yof si la wakam si la dakar si la grand yof si la parcelle si la donc gis nga ko koku bokul ak foireu ben gox mo jitu foire yoy yep té ñoon timit bayi nañ xel Fodak Fodak tim dafa judd rek éleveur yi bëgg ko sens bobu mom am nañ ko madame lo tay ñu gis né yow yaangi liggéey bu am solo ci ce donc ci ce bergerie sans ñu ngi waxu Bour Saloum nga xamantene la tay mo jël recordu li nga xamantene la moy autoro garo mais yow tay dafa melni Bour Saloum am nga ci si amna ci ben domam espoir la buñ nane gayello mi ngi fi mo am dom barki dem kon yow dafa melni Bour Saloum tak ci repre waaw bour mom amna ci sa parce que comme ñun ñoo dëkk waaw li ngay démé di dakk ci all ba ki la gëna jégé mom nga waaw nga xana dig ñuko won ci kanam si dinañ leen ko won gayello di ngeen ñuko won nañ leen ko won wa inshallah ah xana kon ñu jaaré ci pour mëna dal di dem ci deuxième partie bi pour mëna xol li nga xamantene moy xari wala xoralé ki nga xamantene moy gayello ñu def nonu si waaw nañ def nonu waaw ok kon nak gañ lol mo don li nga xamantene moy premier partie bi nga xamantene amalon nañ ko donc toujours ci wajka yu li nga xamantene la mom moy foire départemental de Dakar bi di Fodak 2024 ñu nek ci li nga xamantene la moy deuxième édition bi donc amalon waxtana ki nga xamantene la moy Mam Fatou donc madame Lo donc bergerie donc madame Lo nek fi nga xamantene la tay mom moy cité Ergori madame Lo est-ce que mën nga ñu fateli tout numéro téléphone bi pour ñi nga xamanteni ñu ngi sétan numéro téléphone bi pour ñu bëgg ñëw sét numéro téléphone Mam Fatou waaw 76 846 4412 waaw aha ñu nekk fi nga xamanteni la moy kër goor gi cité kër goor gi nekk fi rond point cité kër goor gi kon baxna kon xana rek ñu
ñew ci li nga xamantene le modèle imparti bi di wax ne rek tek leen sen loxo fofu nes tout ñu ñew wan leen li nga xamantene la mom moy li nga xamantene mom la madam low laq fi ci ginnaw bu ko defé ngeen xolal sen bop chambaral sen bop xam ba xam nak ki éleveur bu ndaw la wala éleveur bu mak té xol aussi tamit limu fasiyene yobbu fi nga xamantene la donc moy fodak bi ngeen xamantene la ki ndaxam da fay ñew pour jang wala da fay ñew pour deugal bopom kon nak gañi ñu dem ci deuxième édition ñu dem ci deuxième partie bi donc voilà fasiyene nak présenter li nga xamantene la mom moy élevage mam fatou di madame low donc voilà madame low ñu ngi fi taxaw ak ben femelle bu doy war and ak domom ki moy kan micro wa ki moy khadi khaditine mang ko tuddé khadi bi nga xamné mom moy mo len di topato di nek ak man di sama rak bu baax man mo témer yon ci gétti gi khadi domou nar la nar domou nimsad la yaayam di setu asan 2 yaayam di setu asan 2 nar mo nek fi mom la khadi mi mom moy taw ah d'accord khadi mom la fi tawlo wa khadi dom boli la boli dom major bu bala gajaga la boli yaayam dom ramadan fa jallo la mais lolou yeb ci débutant ngén lolou yeb na ngéné ci débutant waaw ciou yeb wa ki dom bi kan la dom bi koku jur wa dom bi domu jabir la domu jabir la ak layla jabir moy jeune moy ki jeune malou jamil bi jabir domu hamilton la ok dafa ñewon fi sama keur jabir d'accord amna fi wacce na fan yi ñaari dom wacce na fi ñaari dom aha mais femelle bi ñata mo la am ah khadi fimni ni amna 16 mois 16 mois wa amna 16 mois 16 mois mais fi ñu gis ne ay jigen rek fi nek quoi bergerie bi comme dañ comme mu melni jigen ni rek ño fay ñokoy gérer quoi waaw jigen ni ñom ñokoy gérer wax deug yalla kon du début jusqu'à la fin jigen ño ci nek wa ay jigen rek ñom ño ci ne ñima nekkal man ñoma ci man fofu man duma dugg sax presque ci gëtt gi xana ay piki rek ah yo ki yo yo sew sew wadi wa machallah en tout cas femelle bi mom doyna war kuko gis nek na femelle bu am solo donc elle présente bien et puis amna corne machallah dom bi tamit gis nañ ko donc jogé aussi tam ci souci bu graw machallah yalla nako yalla la fal chat ki dafa bok aussi tam ci sélection bi nga xamné war na dem ci foire départementale bi waaw sélection bi xamna après sama sa coach sama coach yi luñ wax ne mom moy dem rek aha wa ki nak mom mi ngi doga am dom xawma nak dina dem wala dem mais dal dang ci l'essentiel moy bokku na ci pré sélection bi manam ci groupe bi légui nak waaw bokku na ci après ñu xol ñu sélectionné ni wa légui mu dé sélection bi quoi yi dem wa ok kon baxna am lo ñu ngi nek suñu deuxième xar voilà ki nak kan moy kan wa ki moy gayello de domi bour ah domi bour wa yayam de domu chicago ah yayam domu chicago wa bo deme ci bergerie bakari ding fa gis ben tioul tioul bobu mom la fa tawlo wa moy gayello d'accord kon limu lan wax sank mo nek ni sank biñu wax ci émission bi parce que biñu wax bour yaangi dan né amna ben domu bour donc domu bour bi mo nek ni donc mom moy gayel moy gayel mi ngi signata mo ah gayel mo gayel na xamna ni mom amna 17 mois 17 mois ki moy taw wala wa dafa téla taw ki ni barki dem amna 5 jours amna 5 jours actuellement ni amna 5 jours wa ok mom kuy papam mom tamit mota bi ah ki tam domu jabir la ah mom tamit domu jabir la jabir mom mo fi ñew ah jabir dal mo fi jour def tour quoi mo fi ñew def tour wa machallah ah en tout cas dal machallah famille bi mom tamit nek na famille bu doy war domi bour bi donc voilà mom tamit mu nek famille bu lettu comme niko khasim sama copain di waxe mom neena famille dafa lettu donc mu nek waaw ku ko tiyele bañ ah legui day bëgg bay nga bouré ah dafa bëgg bay nga muy doxantu machallah ah ki tamit mom tamit ci pré sélection bi la bok avant sélection bi wa après xamna né lu gaay wax rek ah yoral yaangi ci ki bi staff bi quoi legui staff bi dal lu mu wax lol l'essentiel moy xari dal yow tagal nga len ni ñu wara mel legui nak préparer len de telle sorte que nak legui maintenant bu jaré
buñ tolo ci def sélection bi bu ko défé staff bi nak moy décider quoi ñam ñam ñoo wara dem quoi waaw kon baxna kon gaay gis ngeen ko ki tamit ci ci pré-sélection bi la bok mu nekk ci xar yi nga xamantene la mom la madame lo ligéyé mu nekk doomu boursalu mom tamit donc voilà gis ngeen ko ni nekk femelle bourlette comme nima koy waxé sank ak domam bi nga xamantene la machallah dom bu taru am 5 jours di domu jabir donc nekk domu jabir jogé feulé sa bergerie mama yarama sek donc bu jabil mom té mu nekk sa chamine voilà voilà donc gaay gis ngeen ko voilà toujours ci wadjal bi ni nga xamantene la mom moy for departemental de Dakar bi wa Aline Bay ki moy do moy Fadlo di domi Paulo yaayam nek domi boy Medina Paulo dom Picasso wa Paulo bu Picasso bu Picasso wa kon ba pare aussi tamit mom ñu bolé ko ak kan kan lañ ko bolé bu mu jurti ñu bolé ko Al-Khamar wa mo Al-Khamar di domu aussi tam Boursalum wa Al-Khamar wa mo moy taw Boursalum wa ñi ngi remercier Cheikh Gueye parce que mom lañ ko jox ñu tié ko fo Fadlo mi yag na ci mom trop yag na ci Cheikh Gueye ñi ko ci remercier lu gëna bëgg Cheikh Gueye Zeyzen wa mais tay madame lo amna lu ñu remarquer parce que so xolé femelle bi fi génné sank domu Boursalum la muy rappelé ñu tour bi muy Gayello ensuite ñu ñew fi aussi tamit gis xar bi mu nek dom Paulo di dom Picasso ba paré aussi tamit ñu gis né dom bi mu jur aussi mom Al-Khamar mo leen jur Al-Khamar di domu Boursalum wa di taw Boursalum aussi di domu Picasso tay mu melni yow da nga saf ci Picasso bi est ce que lolu yow bi ngui koy def c'était ya ko choix la bo xam tane la yow ya ko sabab wala dafa tomber wa dafa tomber nak wa dafa tomber dafa tomber waaw en tout cas tax nga ci rip de parce que wa tay bo gisee sax ñu présenter len waaw comme que ñi ngi jëm départemental waaw te ñi dëkk Medina motax ñu gennel len ñi tay ba paré sen parents gagné won jël record bi dëgg la waaw tay mu melni yow dafa melni couleur Boursalum ngay ñëwé quoi wa couleur noir na amna nak bayina nak ay blanc waye après ñu xolé luñuy sélectionné OK mais cheikh ñatt mois la ñu am cheikh wa fimné ni amna ay 3 mois 10 jours yoyu 3 mois 10 jours wa amna 3 mois OK mais madame lo li nga yor ko fi nga né yow yoro dara mais madame lo yor nay sax dé yor ah légui nangou gëna yor bu xari génné wa dañuy xamné gan lañ ci sammu bi dal ah gan lañ la wa ah ba du gan gi yewu beuy ba gan bi du gan wi yewu beuy no gan gi day té ah en tout cas li ngi fi présenté mom machallah day no war en tout cas amna solo ligéy bi rafet na et puis so xolé xari xamné né topoto nañ len malgré que ñu ngi nek ci nawet yombul wa ba paré ñuy nampal bolé ci tay ku len xol xamné machallah donc ay xari ñu topoto lañu quoi wa mingi non Aline Bay machallah en tout cas ñi ngi def dal suñ kemp lay carte wa non li ngeen di def ñi ngeen di en tout cas dal résultat baangi ni te li rek mo am solo quoi kon nak niñ koy waxe cher internet donc gis ngeen li nga xamantene moy sélection bi nga xamantene la donc madame lo mu ngi koy ñu ngi koy dérouler fi diko présenter donc ci deuxième partie bi comme niñ ko waxe donc ki domu Paulo la Paulo di domu Picasso donc domami aussi tamit domou setu bour lañu parce que ki mo len dur Al-Khamar mo len dur di taw Boursalum donc gañi comme li mo xone sank rek donc éleveur yi ñi ngi préparer li nga xamantene la mom moy salon départemental donc bu Dakar donc vraiment di ci dara fasciné exposer exposition bu doy war donc voilà xarma daxale ndax comme ça Iliman mu len woné comme ça suñu internet yi mu len gis bu baax donc voilà gay sujet yaangi non donc voilà ñaari cheikh yi kon madame lo kon xamna ne dañuy jall ci li nga xamantene moy prochain sujet yi machallah waaw mom nar ñaata mois lam hein nar ñaata mois lam nar fimne ni amna 20 mois 20 mois amna 20 mois okay. 22 mois wala 20 mois donc ci digante bobu la nek xati ko ni mu def ni voilà voilà diapol na voilà
mën nga ñu wax nar fu mu bok nar fal yekti micro mi ci tiatu nimzad yi la tiatu nimzad ndax waaw bi mi jiddu bo fekk na nimzad daanu na waaw ok yaayam di setu asande yaayam setu asande waaw nga ñewatal ñu ci xam nga nar ni ko meñ ñewatal ñu ci waaw nar doomu waaw wa nar doomu nimzad la ak yaayam di setu asande yaayam di setu asande waaw ñing ci nuyu señ lamine djoglu gëna bari waaw fofu la nar joge won fofu la nar joge won ni nuyu pa abdou bubu señ galas amina timit mom lañ mom moñu ko joxone ok ñing ci nuyu gëna bari mom mo mi ngi jur ki bi xadi bima ñëk geen waaw mom moy tawom moy tawom waaw mu tégaat ci ay cheikh mu yarama ak yassine madame touré tégat ci abi saliou ak ki moy abi saliou wa président sa chamu jigen ni moy président chamu jigen ni ok abi saliou moy dom roi expert la dom roi expert la wa ok ñu ci nuy père wétalu gëna bari mais tay yow xam nga damay délé soit ci limu xon sank rek madame lo yow yaangi nan yaangi débuté mais tay liñ fi woné tay ci sélection ou bien ci pré-sélection nek na lu doy war tay bu féké né ñëpp ni lañ débuté kon défena né élevage bu yagé touti rek dotul am da débutant donc ñëpp grand éleveur lañu nek parce que liñ fi présenté tay nek na lu doy war tay wa ñi ngi jëm suñu kemt lay katan wa fo dag am nañ problème dé ben jigen ci biir ay goor fasiyene indi li ah madame lo dañuy yeureum sen jigen nak am comme ko ben jigen la mo mettiwul ah wala yow nga fasiyene len door ba tok sen kaw dede on kay xamna dañuy yeureum sen jigen ah dañuy yeureum sen jigen dañuy yeureum sen jigen sakanal ko xamna ben jigen mom yombul beuriwul ah en tout cas li nga fi présenter mom machallah nek nañu sélection bu doy war parce que xamna ne mom li kuko gis mom ci wadjal li nga xamantene moy salon départemental de Dakar xel day dal parce que vraiment man japp na ne li foko exposer def na ne di nga am retour bu am solo en tout cas ñu lay jajeufal bu baakha baax ci li nga xamantene liguey bi et puis di xalé xaritam di la ñaanal gudd fan ak wir wir machallah liguey bi doyna war quoi et puis dama remarquer aussi tamit xari lu ci bari ñi gene fi yeb dañu am corne si dafa tombé wala ya ko choisir dañu am ko dafa tombé na waye wax deug yalla am na ki ci waye mom ñepp dañu am dañu am cor waaw parce que xarit dañu lettu comme niko khasim di waxe kon nak gis nga ko mo profito ñu walé sama xarit bob di fatou khasim touré khasim kan l'infatigable khasim kan l'incontournable toujours égal lui-même machallah donc voilà kon nak mi ngi nonu xana ñu dem ci suñu dernière ki les brebis waaw donc mu and ak ben mboté bu doy war mom tamit gis nga ko bopam ak fanom machallah mais madame lo ki moy kan ah ki moy farane farane di domi paulo picasso la waaw itam dom paulo wa domi paulo la mang fa jëlone ñaar ci pap gay ki mang ko jëlone bi mi am une semaine ok fatlo mi fi gënon legi mang ko fa jël ci 5 jours ok wa ki yaayam domu saltigale saltige bobu alburi wa kon picasso bi mom tam day ñëwaat encore fi wa picasso bi parce que paulo bi na de paulo picasso bi wa gis nga ko de manam lo dañu wax secret bi nga ci gisse yow parce que gis nañ ne amna fi ñetti xar yu genn yo xamantene la ak ñom ñepp gis nañ dañu tak rep ci picasso bi wa comme dama fa jëlon fatlo après mo ñëw gis fahan mi mu neex ma ci une semaine ma jël ko fa lolu mo waral ma am fa ñaari aha waye nak wax deug yalla am ricciuma ci dara ndax manam liñuy jur daf leena man fouf wa lolou lañu wax xar bu améliorateur wa dom bi nak kan moko jur wa ki la fi tawlo muy domu jamal domu ihsan la dañu jël ben dom sama lawbe tek ko ci ihsan mu wacce jamal jamal ñu tek ko ci farane mi mu jur ahmed 6 ki moy ahmed 6 ahmed 6 ñingi nuyu papis diallo bu liberté 6 mom moko fa yoron yalla def waaw mu teub fofu ci jamal en tout cas dom bi doyna war machallah wa dom ji mi ngi ni de mais ki mom xamna éleveur sonal lañ la ci de wa ahmed 6 wa mi ngi ni de mang koy mang ngi deugar bopagum de
waaw ma ngi deugar bopum ya ngi deugar bopum en tout cas dal gaay gi ñew ngay deugar waaw fim ne ni mo manki deugar bop lolo ki ndax jeune mal bi dafa neex dal neex na ma torop ki kay kumu gis koku gis mun ko ngay kay koku gis mu neex la wa amna 3 mois fim ne ni ay 3 mois 12 jours yoy 3 mois 12 jours waaw fi kay li kay liñ ci mëna wax dal liñ ci regretter moy loko yorul sambar waye éleveur bép bo xam tane gis nako tay bo sañon tay mu fa nan sa kër wa deug la ndax mom ñi nga xamné ñew nañ fekk ko fi yépp bëgg nañ ko torop seen xol sédd na ci lool sax ma sha Allah non xar bi mom képp éleveur ku ko gis dang koy bëgg ñi ngi koy sétana ko sétanaat mais madame lo wa fodak am nañu problème fodak ah am nañu problème liñ fi gisagum fi mom ah en tout cas am nañu problème parce que li nga fi woné gum ci sélection en tout cas li dé bu ñëwé foire ba machallah wa gor nit nañ am problème bu yo ñu xamné né ben jigen la ci biir ay gor waye nañ xamné né jigen la bo xamné la du n'importe quel jigen wa ñëw top ci sen gannaaw rek comme lima wax rek talibé dal la fay doon rek inshallah talibé rek nga fay doon wa talibé la fay doon mom talibé bi dé damay ragal mom tay mu upp attraction ñi nga xamné la ñom ñëw ay sëriñam machallah yalla ba en tout cas dal ki dal madame lo liñ ci mëna wax dal comme lima wax sank rek moy xana limu nekkul ci sambar mais ku gis xari xamne ne xari ay ndana lañ ba pare os tamit xari ma sha Allah dañu am topoto xari am nañ topoto mais lan moy secret bi madame lo c'est à dire que tay dañu wax ne xari ci nawet ñu ci bëd dañu wax ne xari xar en général du am yenn melokani du am yenn rafetay mais pourtant xari fi wone yeb ba pare aussi nekk nañ xari xam dañu nampal waaw dañuy nampal lolu kay moy wa tay c'est so leen gisé ma sha Allah dag leen di xol nga xamne ne la xari amnañu entretien bu baax wa amnañ entretien mom ndax mang ci def sama kemt lay katan ak khadim nga xamne mom mo fi nek mais lan moy secret bi ak xemes mom amna fi torondo sax aha même ndey fatou mi nga xamne mo ci gëna ndaw sax mom timit day japp ci xari bu baax te mi ngi am 8 ans waye mi ngi japp ci xari bu baax mom timit mu ngi ci japp bu baax deug yalla ma kon nak gaay gis ngeen ko nek jigen tax xamna ne nawet bi mo len japp ak tangay bi nawet mo len japp motax ñu melni xamna ne mom dinañ gëna ki mom waaw parce que fi ak ñu dem ci foire bi dina fekk ñu gëna nawet bi gëna en tout cas dal bu ko défé aussi tamit dinañ gëna et fi dina fekk sen boté aussi tamit gëna mag comme ça bu ko défé namp na wañéku xamna ne bu boba aussi xamna ne bu ñu ñëw dinañ ñëw ak vraiment ak présence bu ay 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 xari nampal rek la ñoom ñepp ñuy dogo wacce ñi xana am 3 mois et quelques ñoo ci mag ni machallah ay nak nañ def suñu kemt lay katanda en tout cas dal éleveur chers éleveur kon gis ngeen ko tay li nga xamantene la moy présentation mi xamantene la don nañ ko def ci vraiment ak Ali Cheikh madame Lo donc ci bergerie Mame Fatou machallah nek fi nga xamantene la tay mom moy cité keur gor gui donc mom won nañu li nga xamantene la mom moy limuy liggey won nañu li nga wax nañu aussi tamit li nga xamantene la non lay liggey ensuite duggu nañ ci li nga xamantene la tamit moy naka lay préparer li nga xamantene la moy fort départemental de Dakar bi nga xamantene mom lañu deugmal du 22 novembre au 1er donc décembre donc madame Lo lan ngay terminer wa xana dina gëna nuyu lu gëna bari Aline Mbaye xam nañ sa yéene xam nañ japp gi nga xamne tamit yang koy japp ci sama élevage toujours sen élevage TV mom awma sen fay parce que toujours dal yang may sogn toujours yang may sogn ma ngi len ci sante lu gëna bari di nuyu Khasim tan timit lolu gëna bari di nuyu timit sama coach Jamil sama coach lo nango son trop parce que so gisé toujours may hésiter diko tuddu xari lim ci def man mi defuma ko ci day dal auto ñew di pigir xam nga lélé xar buy wasin sax mom moy ñew assister ko su tawé genn moy ñew dimbaliko dal mi ngi ñew chaque jour def fi ñew lélé ba 1h du matin 2h du matin pour xar yi tamit doot ci ak ñimi andal ñepp ma ngi leen di nuyu di leen li gëna bari sama way la yalla xam nako bayiwuma éleveur yépp éleveur yu sénégal yépp sa parce que ñu bari dañuy jugé ci raison yi ñew fi dima sétsi té lolu seno bax la parce que man limay génn ci raison yi bari wul waye raison yépp dañ fi jugé dañuy jugé ñew fi dima sétsi kon ñoñu ma awma sen fay deug la di gëna contente tamit ci élevage bi
li ci gëna rawati moy sama jeune mâle bi nga xamné man maak fi yoron moy moy radjaxé nga xamné lima jang ci xar ci mom mom la ko jang lima jang ci fajj lima jang ci yar xar lima jang ci yor ci mom mom la ko ci suñ borom ci koku la dogalé ci la ko ci mom la ko jangé ba tay amna ci résultat bo xamné nak amna Sénégal mom duñ ko faté ma ngi nuyu ñepp merci amna solo madame lo li nga wax ni machallah rafet na ensuite parce que lool moy woné né aussi tamit nit aussi am nga reconnaissance parce que ñi nga xamanténi ñepp def la nga ak ñom jëflanté nga ak ñom ci sa ndjel bénéek la élevage ak ci sa élevage fi mu nekk ni témé té ya ngi len di wax ya ngi len di lim ya ngi len di remercier ci jappalé buñu lay jappalé koku ku nité mo koy xam ko xamanténal amna reconnaissance ak bokoy xam moy comme lima wax sank rek nék nit ni loolu lañ jox rek donc loolu lañ lay dello yoy tam nga nek ko xamantene la ku gëm élevage nga ku ci passionné nga parce que suñu gissé liñ fi woné tay ci vraiment ci ay sujet aussi tamit ñu nek ay sujet doy war ay jigeet kessa yor len di len topoto ñu giss ñom sen melokan giss ni ñu rafété machallah ak giss vraiment ni xari dund bi ñu dund ku ko xol xamné dund bu jaar yoon la donc loolu ku bëgg élevage mo koy def en tout cas ñun dal dañ lay ñaanal ñun tamit au niveau de son élevage civil parce que tay gis nañ disponibilité bañ la wowe aussi tamit dang ñu yaatal nangul ñu nañu dess na ci yeen bu ngeen bëggee ngeen ñew comme ça ñu def émission jëm ci wajal bi donc mu nekkon toujours ci yoonu wajal bi kon nak tay madame lo wax nañu naka lañu di naka la wajalé li nga xamantene moy salon départemental donc bu Dakar bi naka la ci fasiyene ñewé kon nak képp ko xamantene nak nar nga ci exposer di éleveur bayil xel ne madam lo ngi ñew ben jigen ci bir ay chamignam kon na gañi lool lañ fi indi lool donc muy terminer deuxième partie bi nga xamantene la tay mom moy émission wadjal foire départementale de Dakar donc ñu nekk ci deuxième édition bi nako fassiyene ko fêté du 22 novembre au 1er décembre fele ci corniche HLM kep ku éleveur nak da nga bay xel manam bis bobu parce que nar nañ ci def lu doy war fodak tay ak ay innovation ak ay surprise donc yu doy war cher internet ñu ngi leen di gërëm di leen ziar yeen yi nga xamantene yeen ñu téwlu sa sudé fi nga xamantene moy chaîne bi du sunu élevage di la wax rek né de leen abonné di aimé li nga xamantene la donc moy vidéo yi su ngeen bëggé bañ bara dañ leen raw di remercier aussi tamit Iliman mi nga xamantene tay mom mo nekk ci ginnaw mom moy tax ngeen gis li ngeen di gis kon ñu ngi leen di jaajeufal kon bergeri mam fatou ci kaw ci kanam sunu élevage bi ci kaw ci kanam kon nak ñu leen jox dig dajé ak benen éleveur ak benen box toujours ci wadjal foire départementale de Dakar jërëngën jëf.